bu ñu waxee Cheikh Salih Mbacké borom Xelkom xam ngeen ne yërmande la yàlla digal yonent bi alayhi salaatu wasalaam wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin dama laa yónni ci mbindee fi ngir nga nekk seen yërmande yërmande ji gën a rëy ci kaw suuf mooy a Cheikh Salih Mbacké daana wax ne man day lu dul islam aw ma ci yàq aw ma ci defar daana wax ne salaahu day kenn ku du sama borom ëpp ma yërmande ci jaamam ñi sëñ Salih li mu defar ci ndaw ñi bu ñu ko doon takk ci am xel mënu koo daj sëñ Salih bokk ci gaa yàlla yi nga xam ne bi sëñ Seydina Moussa bi mu waxee ne rabbi arini unzira ilayka suñ borom ne ko lan taraani walakin unzir ila aljabali fa in istaqara makanahu fa sawfa taraani falama tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa xarra Moussa sa'iqan falama afaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul muslimin ni mu ko waxee wa ana awwalul muminin aw kama xaala foofu Moussa xam na fa ñeen fukk ngir leerug yàlla gi laal doj wi sëriñ Salih nee na mage naa leer googu junniy at te yàlla tënagul dara te kenn la ci ak njabootam mu nekk ku fi mujj ñu tudde ko as-Saliha as-Saliha li muy tekk mooy ku baax ba ku jonjong moom baax dara lu dul baax xamu ko muy sëriñ Salih gëm sëñ bi ci di wax ne nañ dellu ci suñ borom nañ yaakaar yàlla nañ ñaan yàlla ci ay waxam Mawahibul Quddus nga xam ne ci la suñ borom sëñ bi tawxiitale yàlla dëgg tawxiit ba mu jeex tàkk innama ahmadu man bu'iza bil qur'ani wa ahkamal kufaara bil burhaani sëñ Salih bu ma sànn dégg koy jàngale téere bi danaan Mawahibul Quddus day jàngale ko sama bopp rek ma ci doy